ala rasulillah sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk julit ñi sanga bi maulana muhammad nabi gay ibnu khalifatullah fil ard maulana muhammad seni gay mo len di nuy sen tour ak sen sant sibatu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di len balu ak yeen ñep di ñaan yalla yalla ñu yalla nangul sunu juma te yalla nangul ko mbolem julit sant bu baax al imam al kabir sherif ababakar aidara ci khutba gi ah julli gi bayan bi it kazalika nonu ustaz abdurrahman mashallah mashallah ci waxtan wi yalla len yalla bolé defal jam xajna sax waxtan mi fi du guddu ah dej bi nga xamne mo jaar ci digënti bi te cheikh ahmed tidiane yegal nuko ñu bayyi xel bu baax ci dej bobu ci kanam ndax ñoñu seen lepp nabi lay la manam ñom jokku gi jokko mosquée de la divinité ahit wakam gi ñu dëkk motax ñom lu dal seen kaw rek ñu tekk ci loxoy mbolo mi ñu bayyi xel bu baaxa baax ci lolu mu melni it suñu bes yi ne ci ñu kanam ay bes la yu mata bayyi xel ndax wacc tek juma ji bokkona ci besi maulana muhammad seni yu mu fonkon lol lolo tax mu waxon ñu ne ñaari bes yi na ngeen ci bayyi xel sama gannaaw na ngeen ci taxaw seen kem ta la yu kantan muy suma waccite ah waccite juma ji ñom ñaar ñep asamaaw lañ joge wacc fi kon alhamdulillahi rabbil alamin mu melni nak bes bi yeksi na mu yemo nak ah batinu wacc juma ji mu nekkon dans la nuit du 28 au 29 mu melni it ala date du 28 mu di aljuma ji di ñew ni sherif ababakar aidara mo ñu jité waye sangon nga am nañ fi ci juma ji khadratul juma bu mak bo xamé né suñuy mbokk ñassé ni ñokoy jité ñom khalifa ah docteur mamadou gay dox nañu ko ba ci imam oustaz babakar ndjay ñom ñep dox nañ ci te se nañ it ah baba lamine nias ah domam buñuy wax bay ñom ñep mashallah am nañu yene aljuma joju ñu yeksi fi def fi hadratul juma lolu mashallah lu am solo la besub 29 bi mu yemo samedi bi ñew inshallah bu ko kenn tardé ndax batin bi motax batinu wacc tek juma ji guddik al juma guddik jeudi japas vendredi ins batin bi guddik al juma la nuit du 28 au 29 mo nekkon la nuit du 28 au 29 guddi gogu nañ ci bayyi xel le 29 ci la événement bi fi lañuy tassé té fi lañuy tassé gannaaw yendu gi gannaaw yendu gi ah agni fi lañuy tassé magal bes bobu and ci ah wajeuf ñom la sang bi jaklé lon bes bobu
kon kep ku ne si ñun war na se taxaw so amul ngant nga yexé fi ñun rek su ñepp té won dinañ fessé place bi waxatuma sax gani kon nak mbokki li mbir lembu mag jëmmay amul solo fi lañ koy bayyi ruuy la yalla soxla soxlawul lenen ci doomu adama bi ruuwam la yalla soxla mom lay duggal ci benn jëmm mu juddu mu genné ko ci benn jëmm mu delu ci boromam ruu gogo rek la yalla soxla te dafa laaj selal kon jëm yi amul solo buñuy tafantalo jëm yi ah ñakatan waxuma ñi febar ñoñu am nañ ngant waye yow dara jotula nga tok fi nga tok ne gëm na li du deug du deug de nañu waxante deug wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr sa chatub sar wal asr innal insana la fi khusr nañuy waxante deug ci jamono ji surtout suñu bir nañuy waxante deug li waruñu ko ci ahane ndax yek ngeen ne ashab ar-rasul alayhi salatu wa salam ashab ar-rasul suñu yafu son ar-qur'an du yexé fi sen farlu motax ar-qur'an yexé fi bamu wacce ci alayhi salatu wa salam ñoñu di ko di outu al-qur'an ñoñu di outante ar-qur'an ay siècle siècle jarna ci digënté bi ba alquran yek se tay fi ci ñun lu ne jaar nañ ci xex yu metti jaar nañ ci xexu badar xexu ot yoyé yep jaar na fi ñu deugël rek ndaxte yalla daf leen digoon ndimbalam namu digé nak ndimbal maulana mohammed seni nasrun minallahi wa fathun kharib ñun yalla dig nañ la suñu ndimbal inshallah ñun yalla dinañ la jappalé ñun yalla danañ la jappalé ci sa bir mission kon mission bi ngen tew wala ngen ñaka tew inshallah dina ag fa yalla namma mission bi agafa la khawfun alayhim wala hum yahzanun bu len tit bu len jax lolou la laaj fit sanga bi waxon nako bu yag amul fit togal kep ko amul fit na nga tok ku ragal togal sa keur ñun dañuy dem te sanga be si jitu parce que mission yalla la ndax li mission yalla la mission universelle la jëm ji maulana mohammed sen wallahi jaral na yalla mu teye lepp sama bat ca kaw suma yeke suma loxo ken sañu ko fel ndax deug la ci yalla kon mbok yi bes bi mu ngi sunu kanam bu len xaar ñu olen bu len xaar ñu olen si
lengen ci wara def def len ko lengen ci wara def pour bes bi jak def len ko nañ and ak xalé yi nañu and ak xalé yi top sen gannaaw mak ñi non la mak ñi nonu la dañuy gissal xalé yi top sen gannaaw dañuy jital xalé yi top sen gannaaw bu ken ragal bu ken tit muy goor ñi muy jigen muy ci goor ñi ak jigen ñi takul len mission bi dem na amna batin bu ci laxasu amna batin bu ci laxasu innal ladhina amanu wa amilu salihat illal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdaws nuzulan kanat lahum jannatul firdaws nuzulan sa suratul kahfi sa ciat la sa tambal sa ciatu sar ba sa ciatu sar ba mom moy tej suratul kahfi jang ngeen ko yalla muy fatali aya bi yalla mo may fatali aya bobu illal ladhina amanu wa amilu salihat ñi gëm tay selal ñi nga xamne ñu ngi gëm tay selal kanat lahum jannatul firdaws kanat lahum jannatul firdaws nuzulan nuzulan jannatul firdaws moy don sen waccu kay jannatul firdaws moy don sen waccu way lolu akhwan wax lolu la akhwan wax ci suratul kahfi ci suratul kahfi barina alquran barina alquran sokoy jang illal ladhina amanu wa amilu salihat kon selal gogo angam gi angam gi lolé yalla yéssalat ci maulana mohammed seni lolé la yalla yéssalat ci maulana mohammed seni ci selal ci selal ak taxwa ak taxwa ak njub ak njub ño yoré jamono moy tax ruuy di sel motax ruuy di sel kon mbokk yi jere ngeen jeuf yalla len yalla fay yalla len yalla dole jappale ñun ñep nañu and ci pass pass ci pass pass ah ngeum yëkëti mission bi mu kawé inshallah té inshallah naka borom waxé fi la ñëpp jëm ci pour am jamm penku saw met bëd ganar bëd sin ñëpp fi lañuy tassé sanga bi ne xam nga lutax lèr gi ba mu joggé ci yalla sama digg bop bi la daan ma antan ko lol mu dadi tasaro si ñenti qibla yi fu way ne so amé touti lèr amé touti lèr di nga yek li ko amul lèr nak amul lèr du ñepp am lèr de dedet du ñepp ño am lèr parce que si ñepp amone lèr ndax bu ñepp amone lèr kon fi kenn du fi xaj dinañ daw ci ouyse ci oté ci ouyse dinañ daw ci ouyse ajibo dahi allah bi sanga bi woté kon ñeppay daw ouyse waye ñaka lèr yeguñu ko motax suñu ne ci lendem seen xol yi gisul li amna yenen yu ne ci xol ya lolu motax lolo tax borom leer yi duñ ko weddi duñu weddi li kuko weddi rek amulo leer kuko weddi amulo leer parce que dafa batinu ndax li dafa batinu motax wacc gi dafa batinu yegu maulana mohammed sin yegu maulana mohammed sin ci ñaarelu asamaaw kenn fekkew ko dafa batinu wacc ci gi maulana mohammed sin sa ñaarelu asamaaw yalla yegge ko fa wacce ko dafa batinu
ku amul batine no yegge li lolo tax mbir mi ku ko weddi yakhule bombu la khalifa gay waxon nako ñene bomb en retardement nek li dal bombu la en retardement ma wi poson wala sax mudi poson khalifa waxon nako ben jaamu yalla nek a li moytul li poson la de ku ko nan da ngay de rek wala nga nan mew xam nga nan mew bi moy lan nga am chance te sex kenn ku lo elbeuti lolé moy mew ma ngay nan gannaaw poson ba pap maget bo ñaké chance de rek bu lay yabo rek denkanel sa bop ne jeexna sa adina jeexna ku ko massa weddi li nak ku ko massa weddi yaangi ci bir souf borom wax nako bu yag ken dou la meuna sauver ñaka weddi won ñew ci sanga bi di toup sanga bi neleen man ma ci dara man de manuma ci dara ab yet bu yalla yekati war ka wacce man ndax dana ci intervenir ci yetu yalla ñom la ñoko tek sen bop ñom la ñoko tek sen bop ñoo wéddi rek yalla dal ci sen kaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.